طريقه بيعمل ايكو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مين ده؟ di sey da jang ngone ndour ñaanal ko yalla yalla gën ko barkel momi tam amen ñaanal leen yalla yalla barkel leen ngi seeni way jur tamit ñaanal seeni way jur yalla yalla doon leen jamm ndax xalé dañ koy libérer xel tamit dañ koy libérer xalé bu la yalla défé ngay xalé sintul ni ëlëk am na lu yalla def ci yow manam la yalla def ci yow moy nga bayyi xel fi nga jugé waye tam bayyi xel fi nga bayiko gis nga nit bu baye xelam liko fi indi nit bu baye xelam liko fi indi dina baye xel famu wara jëm ëll nit ku nekk amna talent bu yalla def ci yow wayju yar gi mi yar doom ak ñak ko tital bi mu tuddo ba am 7 ans ñak tit gogou moy tax talent bi nekk ci yow mëna genn wara doom bi mi amé 7 bi mi amé bi mu tuddo ba am 7 ans dang koy bégal dang koy tagat dang koy yar da ngay xol limi fowé ti mu gëna bëgg nga xamni parce que nit ku nekk amna lo yalla bo ñaané waye ci gën ci 7 ans ba 14 ans gisa di gën de 7 ans ba 14 ans fofa nak le wayjur wala yaré domam fofa le wayjur war di waxtaan domam fofa le wayjur xamni ki mu am nawlé la ndax ak bi dom am ci wayjur ni la ak bobu le wayjur am ci domam ta yalla ne sigina mohammed mun ko la beuy ka mun ko waxal gañu ni ñum ñep ay sam lañ ta sam bu nek euleuk dama ko laaj naka la samé won jabotam sam bu ne euleuk man yalla dama ko laaj naka la samé won jabotam waye tam la ma abdul aziz bay waxon ni ma rudd bi biñu tracé rudd ko ni bu ko bekk gor jéggi rudd bobu ku ko jéggi ba nopi ñewat ci rudd bi ya bolé sa bop ci gor ñi wa yalla gënal la ci waye xol si na aliyo bi ni dugg ci l'islam mi ngi am fukki at ak lu liggey bo meuna jël fi la yalla fétélé li nekk ci sa xol nga opté ko né man li moy sama objectif ni li la dëkk ma li la bëgg ko nga ko bëgg xamal li la fi indi moy na nga bayyi xel yalla na nga bayyi xel sayyidina muhammad bo day julit li ibn tala isa waxon jesus ibn tala isa mi dafa waxon ni ummi kala isa alayhi salam fi qawmihi dafa waxon ni tilkal ma'baratu fa'baruha wa la ta'baruha ibn tala isa dafa waxon yoy le pont nañu ko jéggi mais buñu ko rombo lolu na nga koy déggé moy nit day am xel xel bi la yalla jox ba tax nga am lo meuna maîtriser tay way yi ngi di jël diko maîtriser diko wax pour bégal doomu adama yi lu nekk ci yeen la kon yalla jox na len xel mais yi ni di jëfëndiko seen xel wala yalla ba muy wax ak sayyidina muhammad dafa diko waxal gañ ni li ma indi lepp moy bind gi mi asaman ni juroom ñaar gis nga moy gene asaman ni gis han gis nga suuf lañuy dox ci suuf lañuy tabax yeen say nga jekki jekki am ko juddu ñu ne dañuy ngënte ci yow bayyi won nga xel ni juddu won nga nekkon nga lire yeen say nga jekki jekki ñu rombu la ben jaat ñu ni dejj mo am ci koñ bi mba dejj am ci dekk bi mais bayil xel ni ki li ko dal ba tax ñu yubbu ko yow lu mu yag yag da nga fa mujj dem yalla yeex waye loolu dafa jara préparé waye xalé lay tax nga bokk ci ñi taxaw réew mi ëllëk lay tax nga bokk ci ñi mëna taxaw diiné ji ëllëk moy yar yar da fay nekk ci yow moy ngay jëfëndiko sa xel di xam ni ngay waxé nga jëfëndiko sa xal li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom parce que xalé soro xalé li imam ghazali waxon ni xol biko yalla bindi la ko yalla mo ñaalé moy leer mo ra xolu xalé am leer mo ra seen mbokk mi ba muy ñibi legi ngeen koy gungé yeen kenn ku ci nekk ci yeen di joy joy da ngay joy moy kon yeen li ngeen yeen seen mbokk ngeen yeene ke nga xamni bi ngeen def concours bi mom dafa perte il faut que am ko gagné way yeen bu ngeen señon yeen ñeppay gagné do bu ngeen señon yeen ñeppay gagné do waye lay tax lolu moy xol bu laap bi nekk ci yeen fexé la ngir ko way xol bu laap bobu na ngeen ko magalé xol bu laap bobu moy kenn ku ñu ci li nga yéne sa bopp nga yéne ko sa morom
li nga bëggal sa bop nga bëggal ko sa morom da sayyidina muhammad neena la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu nafsihi kenn ngeenum du mat lutul li nga yene sa bop li nga yene sa morom mo nga yene sa bop kon fofa da fa lay leer ni sa xol baxna bu na bo vérifier ba xamne yene nga ñepp lu bax ñi nga nekkal yene nga rin lu bax fexé lolu nga magalé ko ba yalla waxon sayyidina muhammad niko dul son gaay yi mënu ñu bëgg yurut bi nga xamne yalla bind mom parce que sayyidina muhammad dafa nek makkata al mukarram juddo fa olof moy wax ni ku say kiraam yok say non yok waye bi mu juddo makk mom sayyidina muhammad wa makk dañ ko bëgg dimi am 18 ans lañu dajolo ne ko yow lañu wolu tuddé ko al amin ko lu wolu ki waye sayyidina muhammad bima amé 40 ans yalla yundi ko ñi ko don denk ay alal nan ko yow lañu wolu ya fi gëna jup ya fi gëna bax bañu la xamé ngay muhammad nek xalé ba ni nga tollu musso wax lu dul deug wala xalé dafa war di wax deug ak lu mëna xew na nga wax deug mais kéro bi ko yalla yu dé jarangam yok ñako bëggoon dañ ko muju kontol parce que ñoy seen xol ya yaqku seen xol ya défarul parce que ñu yéne seen bop yéne wuñ ko seen morom wala yalla demon bamu yag ni yoonu tubi bu sonu ñi mënu ñu la bëgg parce que dañu bon kala bal ran ala qulubihim ne ko seen xol ya mu kon xol bu muur parce que yalla neena fele ci man day ku ñew ci man ëlëk bëgg dugg aljanna alal du fa jariñ doom du fa jariñ la fay jariñ moy xol bu sel moy xol bu laap xalé da fay wax deug xalé day saxo ci mum jup xalé day vérifier ci bopam xalé day am lu deug mën mais day xam bopam lu nit mëna wax ak yow na nga jëfëndiko sa xel bu la waxé lu leunt sa xel né ko xaaral ma waxtan sama kilifa ndax nit da fay am kilifa ko amul kilifa yomb bu wax les boissons gazeuses punch par Fari Industries tangal diamant par Macao Ardo par Satrec Citidia La Gondole Suma Assistance Jojo Meuble Complexe Sophia Transbandia Location de Voiture Nourou Pub Ecom Group Au Plaisir La Francophonie Strong Shake Glace Cricri Savon X Met vous ont offert Saint Petit Galet.